weesu nopp de déedéet termine yéene kay ne en tout cas gàmmu 2019 bi day waaw xalif général Tidiane yi day xutbaam bi waaw mi ngi ko teg nag ci li nga xam ne maanaam moom mooy miti réew mi le société sénégalaise bi yéene kaay gi ne en tout cas wàllum góor jigéen gi day waaw ak takk yi nga xam ne nag maanaam dañu koy taf-tafee takk jabar takk yoo xam ne ay takk suuf ak ñoomin seen waaw ba ci plateau médical ba nekk ca diwaanu Tivaouane googu sëriñ bi daal discours am fii la ko lal laas en tout cas dooleel wàllum góor jigéen ci réew mi day mardi Italie waaw ak wàllum franc-maçon gi way samba dama ne la xalif général Tidiane yi day daal dinay chargé na ko état bi laa la wax enquête yéene kaay ne ab fatwa la xalif général Tidiane yëkkati de moom surtout Alaaji Malik enquête yéene kaay ne dëgg la Serigne Babacar Sy Mansour bëggadul wàllum góor jigéen ci mim réew ay góor jigéen yuy doxal bëggatu ko laa la wax xalif général ba daal xamal ne Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur ne ko gis nga problème bi réglé leen ko laa wax da ngeen koo war a réglé xalif général ba ca boppam waaw daal dinay naxarul tamit wàllum takk suuf ay wàllum daara baara yëgoo ak yu mel noonu le soleil yéene kaay ak évidence yéene kaay ne xalif général Tidiane yi day waaw daal dinay dànk àpp nag mise en garde Pape Malick Sy waaw porte parole ba daal dinay woo président Macky Sall na ci baale président nay baale nay jégale les ko yéene kaay ne Serigne Babacar Sy Mansour day waaw daal dinay solaat nag yéreem ba yére ba allemand ba xalif ba solate na ko parce que surtout Alaaji Malick bi neen fecc kat yu mag yi ñi nga xam ne dañuy fecc les danseurs waaw ñooñu nag ñoo gën a ñàkk rasu ñàkk jom Ismaïla Yassine critique yéene kaay ne en tout cas wàllum góor jigéen gi waaw ak jigéen yi nga xam ne kon nañu sëy seen biir mardi Italie la ilaha illallah jikko yu yàqu yi ba ci sax wàllum pecc meeg yooyee di fecc rek waaw waati waawoon day indi nañu sariya rek pompe bam set ak sariya bi la ñu indi Serigne Maye Niass ci la solo yéene kaay ak Vox Populi waaw nee na islam day mooy yoon wi nga xam ne buñ fi bëggee jëlee wàllum reyanteeg faat bakkan yu bari yi lé nañ jaar ci siraatal mustaqim di yoonu islam rek enquête yéene kaay ne en tout cas waa Medina Baye day waaw kontaanuñu dee déedéet parce que nag ñoom jàpp nañ na nguuru Macky Sall gi lée da leen a sofandal daal baalewulee sëñ bi am na lu comité de ubbil Vox Populi nañu Serigne Moustapha Sy day attaqué na kon sëñ Modou Kara mardi Italie waaw parce que njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty day waaw dane Serigne bi nga xam ne maanaam day jàppee boppam ni ko méjee waaw waaye Serigne Modou Kara tamit day xamal na ay taalibeem na leen dal rek njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty waaw nee na dafa am foo xam ne kon boo fa tolloo am ñu la gëm am ñu la yaakaar ci responsabilité waratoo jàppee sa bopp kon ab comédien nañ bàyyi ak politiciens yi nga xam ne maanaam dañuy fooye Serigne Moustapha Sy yamu ca ndaxte nee na sëñ Modou Kara nee naa ko boo ma waree critiquer rek critique ma parce que man sama mbokk la sama doomu tànta la loolee ñu baree bari xamuñu ko Serigne Modou Kara day waaw xamal na ay taalibeem ne leen bu kenn yëngu aucune réaction bu kenn wax dara les ko yéene kaay ne en tout cas gàmmu gi ca champ de course ba day waaw Serigne Moustapha Sy ma ngay dankaa fu waate de waaye itam sulli fa ay mbóot ndaxte Serigne Moustapha Sy day waaw nee na sama cortège bi la ñu arrêté naan ma aw ma sañ-sañ am gyrophare wala sirène lamp yooyee ca kaw oto yi naan fii pompi réew mi léegi mbaam yeeg muus yeeg ñoom ñëpp a am sañ-sañ de am gyrophare njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty yamu ca ndaxte surtout Alaaji Malick bi nee na li may sàkku ci Macky Sall mi la na arrêté provocation mi laa wax joxoon naa ko fi avertissement otom bi lakk waaye gis nga bii di ñëw dinañu gis on verra Vox Populi ne njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty day waaw ma ngay menacé Macky Sall nag laa la wax waaw parce que Serigne Moustapha Sy day nee na waxoon naa fi Abdou Diouf ne ko tànnal ñàkk nguur gi wala nga tànn ñàkk sa bakkan marti Italie lii laa waxoon Abdou Diouf waaye Abdou Diouf tey xool leen ko bu ñëwee ci Sénégal amul sax kër gu mu dal allahu akbar 24 heures yéene kaay ne diggante Macky Sall daal ak Serigne Moustapha Sy waaw mbir mi daal ne xatul daal kenn mënatul nooyi leen ci diggante bi déedéet Serigne Moustapha Sy waaw nee na man ak Macky nous ne boxons pas dans la même catégorie duma moom te moom it du man damay moroom te Macky Sall nag war naa def très attention marti Italie yow bul yaakaar ne xalif généraux yi dañoo ànd ak yow rek nga foog ni sa ginnaaw man nag Serigne Moustapha Sy ci la quotidien yéene kaay nee na xalif général ak murit yi dong la jiite xalif général Tidiane yi benn parti ci askanu Tidiane la jiite askan wi ci boppam laa lay wax nii ñoo diyee nguur gi loolu la Macky Sall war a xam cay Sénégal gi léegi terminé yéene kaay ne Sénégal day waaw jàppati nañ fi benn tonne yu dëggas naf ci yàmba la ilaha illallah ca Kédougou la ñu ko jàppee laa la wax dëkk buñu naan Moussala l'Observateur ne njaay drogue bu saf bi day ñi nga xam ne kon maanaam ñoo nekk ca cocaïne googu léegi xam nañ leen ak dëkk yuñ dëkk Maroc Grèce Paramaribo ak Sénégal l'Observateur ne yow kay tey ma jox la seeni tur kenn ki Laxmouri Saïd la tudd Sin Robert Chapman Amadou Mboub Fessel Boutbawër ak John Silos Dakar Times ne programme bi nga xam ne nguur gi da koo teg day ngir xeex wàllum drogue boobee waaw narcotrafiquant yi nguur gi dana jàkkaarloog ñoom de libération yi ne kay ne balu fetal yi ñu jàppee woon ca Pire day ñaari transporteurs yi li ñu wax doy na waar parce que kenn ki neen Amène Ndiaye waaw nee na Bécaye day keroog ba mu ñëwee poste Médine doon jël ci 50 000 ya ma ko waroon a jox waaw ci laa xam ne kon militaire la
la ilaha illallah. source aané forum sur la paix et la sécurité bi ñuy amal ci doonu Afrique waaw waaye est-ce que am na njariñ parce que di tànge gi tey la gën a yokk tey la gën a tasaaroo xaw ma lu njariñam Walf Fadjri ne en tout cas fal bi nga xam ne fal nañ ko Aïssata Tall Sall day envoyé spécial waaw tax na nag ba waa APR yi nekk ca diwaanu Podor ak Matam googee mer nañu bay bëgg a dee laa la wax parce que waa APR yoo yee dëkk ca Podor ak Matam waaw nee nañu lii day mayaa doole kon Aïssata Tall Sall l'observateur ne rapport bi nga xam ne nag waa FAO def nañ ko waaw benn xiif daal la ngi yoot Sénégal xiif moo xam ne kon maarte Italie dem naa ca football ba Sadio Mané day daal dinay tontu nag Pep Guardiola entraîneur Manchester City ba ubbil tribune yéene kaay nañu Liverpool day door na Manchester City ñetti bal ci benn laa la wax Le Soleil yéene kaay ne ak bitu Sadio Mané bu rëy mbëkk bu rëy l'observateur ne mbëkk boobee kay plongeon la Pep Guardiola dee la ko tuddee waaye Sadio Mané day ak lu mbëkkam ba rafet moom Sadio ma ko mbëkk entraîneur am Klopp entraîneur Manchester City ba ko doon xas Pep Guardiola tribune ba supporters yi arbitre ya waa Angleterre ñoom ñëpp nañ xam ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere boo paree mën a la tëjal